ah alhamdulilah ci suba gi ma am sama message su jabar xaaral ma tontu ko nee na ma coucou bébé ma ne ko oui bébé mu ne ma tu me manques billaay xaaral ma ne ko moi aussi mu ne ma bébé may ma bisou non gone gi dina ma def loolu nekk quoi dina ma def loolu xaaral ma ñu ne ko bisou bisou mu ne ma oh je t'aime mais bébé damaa soxla woon la santé ndax sama yaay dafa malade ordonnance baa ngi nii 20 000 la xam nga rek suñu famille mooy loolu ah kii moom dama ko bëgg mais man mooy loolu li may laaj xaalis dafa bëri lool ah chaque jour mu laaj ma xaalis tey mu ne sama bëñ dafay metti suba mu ne sama yaay dafa feebar ginnaaw suba mu ne daa am lu ma bëgg a jënd non mooy lan ah looy wax nii ma xool ki ngay wax yow dama présenté kenn quoi ah yow nag bàyyi ma wan la ko ah hey mag yow ñoo bokk kenn ku ñuy génnal waaw yow looy teg nii da nga bëgg a wax ni booy bii daf ñuy mbaraan waaw daf ñuy mbaraan kay ndax mag yow ñoo bokk même message bu ñu envoyé oh tey moom daanu nga sama waa ji ah gars yi Mouhamed daanu na de non tey moom ñun ñaar ñëpp a cuune mais Luc pourquoi ñenn ci xale jigéen ñi bëgg di dundee ak góor ñi nii maanaam di leen nax di lekk seen alal waa ji jox la xolam yaakaar la nga koy nax nga teg ne li ngay lekk nii yow lew na nga xëy dil bi kalaate nga dugal ci xolam naqar mu dem ba du gëmati benn jigéen wala du wóolooti benn jigéen wala mu jëral ko infidèle ndax danaan jigéen ñëpp a yem ay xale jigéen ñi xalaat leen loolu oh sama waa ji wax nga dëgg de mais nag gars yi doy na wàll maag sama waa ji ñu bokk même jigéen te daf ñuy mbaraan doy na wàll de mais nag damay laaj yow ñaata mbaraan kat nga mas a am wax ma ko ci commentaire yi